tey la ñuy tàmbali développement bi mais mënuñu waxtaanee maandu te tàmbalee wuñu ci ki ñu digal maandu moom nu mu def ak maandu bi. li ci yéem mooy yàlla ak subhanahu wa taala ak ni mu doy ak ki mu doon moom yàlla bi muy digle maandu moom yàlla dane man dama ko digal sama bopp ba pare door leen ko digal. yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu baynakum muharraman kon fala tazalamu. yàlla nee na dama araamal tooñ ci sama bopp contraire u maandu mooy tooñ. yàlla nee na man dama tere sama bopp tooñ man yàlla ak sama kàttan ak sama mën-mën maa leen moom mais man yàlla duma leen tooñ dama tere sama bopp tooñ. dóora wëlbatiku ne kon tooñ googu itam mooy ñàkk maandu dama leen koo tere ci seeni diggante kon yéen samay jaam yàlla nee na bu leen tooñante. kon maandu yàlla moo ko njëkk a digle kay yàlla nee na inna allaha laa yazlimu nnaasa shay'an walakin annaas anfusahum yazlimuun. yàlla nee na man seen boroom duma tooñ kenn yéen kay yéenay tooñ seen bopp yéenay tooñante seen biir mbokk yi. kay maandu mooy ku ne nga jox ko àqam. yàlla nee na man maa ci jiitu kenn ku nekk ci yéen sa àq dinaa la ko jox kenn ku nekk ci yéen sa àq dinaa la ko jox. ñu bëri nag dañu jàpp ni maam Alsaan maandu yàlla googu joxe àq yàlla googu yowmal xiyaam la déedéet ci kaw suuf sax fa la yàlla tàmbale ak maandoom. xam nga fu maanduk yàlla tàmbale yéen est-ce que bëgg ngeen kilifa goo xam ni lu mu wax day dañ? est-ce que xam ngeen ni loolu ci ñàkk maandu la bokk? koo xam ni lu mu wax day dañ wala soo waxee lii tey suba mu wax la ca des. yàlla nee na wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan laa mubaddila li kalimaatihi. yàlla nee na man sama wax mat na sëkk man samay wax mat na sëkk dëgg la te ak maandoo ci ne man yàlla samay wax duma ko soppi te kenn du soppi samay wax. laa mubaddila li kalimaatihi yàlla neen samay wax duma ko soppi lu ma leen wax rek dinaa ko def. yàlla lu mu wax subhanahu wa taala dina ko def. yàlla fa la maandoom tàmbalee lu mu leen wax rek moom yàlla dina ko def. d'accord nañu. beneen bi ci des xale yi dañu ma laaj ndax maanduk yàlla subhanahu wa taala ak maanduk nit ñooyam. déedéet ndax yàlla du ñun duñu moom. xam nga lu tax yàlla maandoom yéeme moom yàlla xam nga fu maandoom tàmbalee ginnaaw kàddoom yàlla moom lu ko neex dafay def lu naqaree comprendre te li muy def moom yàlla mën na ko attan na ko te yàlla xam na lépp. looloo tax maandug yàlla yéeme. yàlla xam na lépp gis na lépp yëg na lépp. yàlla bokkul ak ñun. yàlla nee na ak maa maandu. logique ku yàlla bokkut ak suñu logique. ñun dañuy xalaate bokkut ak ni yàlla di xalaate.
yàlla nee na man attekat laa, man maay alxakam. yàlla nee na man arbitre laa, attekat laa. yàlla attekat la bu juste, mooy al adl, bu maandu. nee na man maay al muqsit, attekat bu équitable la, bu juste, équitable, ba pare mooy alxaq. yàlla attekat bu véridique la. su ma leen di wax lii comparé leen attek yàlla ak attek nit ñi. yàlla attekat bu maandu la, ndax moom yàlla attekat bu juste la, attekat bu équitable la, attekat boo xam ne il est véridique, bu dëggu la. te yàlla nee na man maay je suis le témoin. yàlla attekat la, arbitre la. lan mooy différence ak seeni attekat ak seeni arbitre? xam nga juge ak arbitre ñoo yam firi ci olof, mooy attekat, mais luy seen différence? juge bi, attekat yi ci kaw suuf dama leen a yërëm, dama leen a ñeewante ndax engagement bi ñu jël. xam nga lu tax? attekat bu ci tribunal la muy atte fekkewu, day toog ci bureau am ñu xeexee caaro yi, ñu def plainte, inspecteur yi def enquête, yóbbu sa procureur bay mettre des poursuites, ñuy def di def, mu ñëw ci taabalam mu war a toog, avocat yi toog, ku gën a neex laa. amul benn avocat buy plaider coupable am naan moo tooñ. def naa Jules Renard wax na, ce serait beau l'honnêteté d'un avocat qui demande la condamnation de son client. mu ne ak ay neex ak ay rafet avocat xam ne client moo tooñ, mu ne juge bi sama client moo tooñ, mais déedéet ak ma leen a yërëm. avocat wax naa wax ba juge bàyyi ko def. avocat wax naa wax ba juge tëj ko deful dara. moo tax ma yërëm leen. arbitre nag kii arbitre fokk match li muy arbitre fekkee na ko, mais fekkee bi doyu ko, moo tax muy ut ay arbitre de touche. pourtant mi ngi topp action bi de, mais doyu ko. mu ut ay juge de touche, doyu ko. amoon na jamono utoon nañ ay arbitre yu taxaw ci ginnaaw camp yi, mais doyu leen, ñu ut VAR. te VAR bi am na ñoo xam ne ba léegi nee nañ doyul. kon kañ ngeen di doon ay vrai arbitre? yàlla nee na man la maay alxakam, al adl, al muqsit, al qaq, al shahid. yàlla nee na man maa maanduwaay. waaye n'empêche que yàlla su ne dafa buur bu juste la, ku maandu la, am na ñu ko weddi, nee nañ yàlla maanduwul. yàlla na ci yàlla musal ci wax gi dégg. am na ñu ne yàlla maanduwul, ñooñu dañ ko wax ci kaw, mais bëri na koo xam ne ci suuf jàpp na ne yàlla maanduwul. mbokk yi, kenn ku nekk ci yéen yàlla mës na jëflanteeg yow loo xam ne toog nga ne mais yàlla lu tax mu def ma lii? est-ce que lii yoon la? pourquoi moi? pourquoi pas lui? lu tax man may jaamu yàlla rek te aw ma dara? xoolal yéefar bële jaamuwul yàlla te moom yor na. on se pose souvent ces questions. mais yàlla moo wax ma bëgg sama waajur, ma bëgg ko ba jeexal mu xëy jël ko. pourquoi? ngay rêver nan dama bëgg tekki teral sama waajur, amagoo sa salaire sax yàlla yóbbu say waajur, nga bëgg doom yàlla xañ la ko, di ko jox keneen kooku di sàggane doomam, yow nga bëgg ko yàlla xañ la ko. on se pose souvent ces questions. c'est normal, c'est normal. mais bu mu tax ngeen jàpp ni yàlla maanduwul. mais Cheikh Mamadou Bara Samba yàlla na yàlla yokk leeram, nekk ndaw 42 ans, yor njaboot, bàyyi doom joo xam ne at ak ñaari weer xaw ma feragul, ak beneen doom bu am 6 ans, créer entreprise, am njëriñ ci diine ji, yàlla jël ko
kenn ku nekk ci ñun bi nga ko yëgee saalit nga. am na ku ne sax ay yàlla suma tàggu woon. ma leen di fàttali ni xale yi baara bàyyi ki am 6 ans baara ci boppam wuy juram suñu bàyyi Cheikh Samb bi muy génn àdduna en 88 baara mi 6 ans la amoon moom it. inquiétude bi ñu am seen wuy jur bi mu feebaree baara sax woy na ko suñu Cheikh Samb bi mu feebaree danoon jooy dama fàtte woy danoon jooy ñu naan ko bàyyi xanaa mettit bi moo tax ngay jooy muñal mu ne déedéet ñi ma xam-xam nañ ni saalituma waaye tout tànk yi may bàyyi laa xamul nu ma leen di def. mais boobu yàlla ci kumpam yàlla notion du temps bi ngeen am présent passé futur yàlla amu ko. yàlla suy wax yowmal xiyaam sax des fois mu utiliser le passé xam na lépp. bi Baye Cheikh Samb di jooy xamul ni xale bii am 6 ans dina màgg réaliser lii mu fi réaliser mais boobu Baye Cheikh Samb xamu ko. mbokk yi 6 ans yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy am yi yëpp xam ngeen ni lu yàlla bind yonent bee ci gën. képp ku am lu la metti ba nga naan yàlla ndax maandu naa maanduwul xalaatal sang bi juddoogul sax mi ngi ci biiru yaayam ak pàpp ni mu neexee yàlla yóbbu way juróom te lu yàlla bind moo ko ci gën. mu juddu histoire bi ni mu demee ñu jox ko pour ñu nàmpal ko bi mu ñibbisee nekk ak yaayam commencé miinanteeg yaayam xam nga 6 ans xale bu am 6 ans miinanteeg yaayam ànd ak yaayam dem Yastrib mooy Médine tey seeti mbokk yi ziyaara itam xabru way juróom bi ñuy wàññeeku ci yoon wi ci caravane bi feebar dafa Sayyidatuna Amina mu feebar mi ngi ànd ak sang bi 6 ans la am ak benn jaamam bu jigéen benn servante bi mu feebaree caravane bi ñoom dañuy dem ne nañ mënuñu leen xaar foofu lañ leen bàyyi ci àll des leen fi ngeen noppalu peut-être beneen caravane dina leen dab foofu la ko yàlla moome 6 ans nga ànd ak sa yaay ci àll bi 6 ans imagine leen mbokk yi bu kenn am jaaxle bu kenn am jaaxle ci maanduk yàlla yàlla buur bu maandu la wax naa leen sànq ni yàlla li mu làmboo moo tax bu kenn xel ñaar ci maanduk yàlla déglul mufti bu mag bi imam Saxiir ni mu ñu expliquer cas bi mu ne yàlla am te moo jiit képp kuy am ci ak am mooy ki fii des ku dul moom ne danay jeex ca àtte mbaa déglul imam Saxiir yàlla am te moo jiit képp kuy am ci ak am mooy ki fii des ku dul moom ne dinay jeex ca àtte mbaa juyoo la ak mbindéefi ci meloom ak léppam ku doylu ci boppam ne ku wéet la ca peyam mbaa ku am kàttan ak nameel ku xam bépp xew-xew mooy ku dund ak ku dul dee moom ku say na demeel sa mbaaw ku dégg la kuy gis te dinay wax ci boppam ndax waxoon nag Musaa Kalim mu daal di ko yeen mbaaw te mooy aji attan moo aji nam ma mooy ko xam xalaati mi ndeefam mooy ka kay xam ca xam-xam mbaaw yàlla fa yaa axla laay saxla bi zikri ma ñëw sama maam Saxiir nee na yàlla mii ngeen di xel ñaar ndax maandu naam maandu
ak a maandu mu ne yàlla ku juyoo la ak mbindeef yi moom mbindeef yi bokkuñu ci meloom ak léppam yàlla ku doylu ci boppam la ku wéet la ca péyam mu ne yàlla ku am kattan ak nammeel la ku xam bépp xew-xew yàlla mooy ashahid moo xam bépp xew-xew wallaahi yàlla ku digg la kuy gis la te dinay wax ci boppam ndax waxoon naak Musaa kalimullaahi yàlla mooy aji attan yàlla lu mu def mën na yàlla lu mu def mën na mooy aji nam ma lu mu def rek bëgg na ko mooy ki xam xalaatu mbindéef yi li ngeen di xalaat yàlla xam na ko mbokk